ana jaal kii kan la ne ko na wëlbati sees nu janoo tàkkusaan goo xam ne boo fa demoon tey borom bala ko soxnaa ma gis ak jabaram day ñaan permis maa jëre compte baa nga fees dell day ñaan permis ñu may ko 3 minutes nga agsi ñu jëli waa yi ca biir ubbi benn fenêtre bu buuti mu yondu la jooy nga xool ko jooy bala ngeen a waxante kàddu alkaati bi soufflé ne dara bi jeex mu delluy jooy ngay ji biy jooy loolu ku ci yàlla musal war ngaa sant sa borom doo ma laaj ak ban doxantu rek dem hôpital la dante wala principal wala sax CTO ji baa faat daa fa fekk borom compte boo xam ne ku ko laajoon 100 millions te mu wér ñibbi mu joxe ci tamit waaye woy perfection lay réalité perfection lay réalité ku naan sax mi xàmmeetul jant bu so wala yoor xàmmee wu leen ngay sànni kooka kat as gor la kaka teg loola nag moo la may wér ak jàmm ñooñu ñaar sëriñ bi am na ku ñu tane laaj ma ku mu ki ñu suuli ba ñëw ki ñu suuli ba ñëw ñaar nee ko tane waaw ma ne ku demagul armeel ya yàlla musal la ci hôpital bi musal la ca kaso ba nga ne jandang bis gor dara mettiwu la yàlla baaxale nag nga julli fajar teg ca tisbaar ak njàpp julli tàkkusaan julli timis wasifa ndéem di jàng julli géeyee sa faa wiitar ma ne loo jàmbatati doo gor yàlla wàccoon ak yow poche si amul solo bàyyi leen yoon wi soxna yi di jaar sëriñ bi jigéen nii ñëwal nii jigéen ñi fi la ñuy jaar borom mbaxana ñëwal dem ne na julu sëriñ yàlla yàlla wuutal ko lu gën li mu joxe barke yonent bi sallallahu alayhi ma ne bu ma jàng tuuti alquran ma ne Abdoul Aziz yàlla dafa bari façon yu waxi yu ma waxanteeg jaamam bi gis nga sabbal dafa bari siixe yu mu ñëw ci alquran jàngoo la sabbih isma rabbika jàngoo yu sabbihu lillahi jàngoo sabbaha lillahi saar wi ñu wax sabba shaf boobu lay bëgg a wax mu ngi fii ci suuf xam nga fan la sës moo sës ci jumaa isa jaakal munaafiquuna sës ca nga wàcce dem suuf ndax wax naa ne alquran sëriñ bi ñaari xaaj xaaju kaw la ñuy wax ak xaaju suuf donte benn téere la boo kaw bi 17 saar la bàqara la tàmbalee waaye mu ngi jeexi ci lisra yi soo ko waññee di nga am 17 boo jógee lisra ne kaaf ngay song soo ko songee ci ngay dabee li ci des wax naa la ne ñaari aaya gi min al quran bee nga ca Ali Imran bee ngi fii ci Fathi ñoom ñaar rek ñoo am doole yi composé ñaar fukki alaf alquran abajada yi ak juróom-ñett burul ñoom beneen amatu ko ñoom ñaar rek ko am nag bee nga ca Ali Imran bee ngi fii ci Fathi muy ñaari ay yu bari doole lool mag ñi daan ci def ay yëf ma ne boo jógee kaaf fi boo jógee Baqara wàcc Ali Imran am na fa soo fu jógee dootoo ko gis boo ñëwee dootoo ko gis ba ngay ak ci kaaf fi boo jógee kaaf fi dugal Israël kaaf fi boo jógee Israël ñëw kaaf fi mooy alhamdulilah lazi xalaqa kaaf fi mooy lan bopp alhamdulilah alladi anzala ala bi kitaaban wala bay doy waja kaaf fi moomu maree ma ci sës taa len bi aj bi moom noo la foqaat sooraaw nam ñëwal xasas ankabul ñëwal luqumaan sëddeteegee ndax sab yi ñëwal faatiri daa tere si juróom-ñaari imim ginnaaw tant seelu bële ak saat nga tere si juróom-ñaari imim ñëwal na la si ne kafaroo ne teel a ca fàtt ci geen ba am na li may bëgg a wax loolu moom doon saar woowu di sabba sat sëriñ bi am na ñetti yaa yoo si naa amano saar yi may wax am na ñetti yaa yoo si naa amano te sa maam si daa ji Malick ne
koy dox ba dégg ko ne yaa ayyuhal lazina amanu ndéem da nga doon dox taxawal ndéem da nga taxawoon toogal ndéem da nga toogoon déglul yàllaa ngay wax ci soppeem yàllaa ngay wax ci soppeem ñaari yi fekkee tax mu jóg tere lu baax ak santaane lu baax ak tere lu bon santaane lu baax ñu def ko baaxul tere lu bon nag ñu bàyyi ko baaxul day laaj di Maalik ne foo déggee yaa la si naa mënoo ñaar yooyu rek lay dox yàllaa ngay tere lu bon bu ko kenn def wala mu ngay santaane lu baax naka ñépp dafa moom yaa yoo la si naa mënu ca bopp saako nee naa la am na ñetti yaa la si naa mënu boobu bopp saako bi am na bëri yaa la si naa mënu adalakum amul ala tijaarati am na bëri yaa la si naa mënu ca suuf koonoo ansar laay yaa la si naa mënu koonoo ansar lillahi kama xaale suñu rajo laa yoon man ansar yàlla xaaral waaye noonu am soxla yi ma am rek daa kooku ñett yooyu benn bu ne bokk la borom man li ma taquluuna yéen jullit yi yaa ayyuhal lazina aamanu Maodo ne yàlla ñëwoon ci soppam ak xaritam yàlla kon ne na soppe ya xarit yi lim ma lan lu ko jar lim ma lan lu ngeen di wut lu ngeen bëgg ba mu jar taquluuna maa laa taf'aluuna lan la mooy lan lu ko jar li ci poos si gars yi lu ko jar poids li ko jar bëgg ku la takk lu ko jar bëgg ku la jox lu ko jar bëgg mucc jaru ko ba àgg ngeen nag taquluuna maa laa taf'aluuna kabaran sama borom ne maa ngi laaj yéen ñi ne samay soppe ngeen te ma def leen ngeen di sama soppe maa ngi laaj lu jar lii lan la lu jar giir mi lu jar xël yi lu jar taggante bi lu jar taggalaate garaat yu amul lu jar ba ma ngeen di wax lu ngeen dul def ba lu ngeen gëmul ay foog nga xamee leen ab wax loo dul def bokk wax loo narul bokk la wax loo dul def bokkut wax loo narul moo gën mais wax loo deful dogal yàlla nga ci biir nar nga bi ngay wax waaye yàlla indi safaana dogal ba mu joo def la nga waxoon kooka te yàlla la bokk la nag wax loo narul bi nga koy wax naroo ko da nga bëgg a dégager Abdou Aziz rek pour mu tàggu yow nga nekk Abdou ëllëg ci ngoon maa ngi lay xaddis téléphone sama numéro téléphone ngi tàggoog Abdou te naroo Abdou gis la nga foog numéro boo jox ko sa chauffeur tëj ca bureau baa nga tukki kooku mooy wax loo narul waaye Abdou Aziz ëllëg ci yoor maa ngi lay xaar ca bureau ba ëllëg fajar nga julli fajar ñu tàggale sa tante maa sara ko papa ca kaw la nga daan def fajar nga dem kaw la Abdou Aziz jógul ñëw ci bureau bi fekk la fi kooku bokkul ak wax loo narul bokkul ak wax loo dul def yàlla nga kappuran njëppite lu tax njëppite luy jur duma nag ëllëg njëppite luy jur xataayu bàmmeel njëppite luy jur gàtt ci kanamu yàlla njëpp luy jur toroxte bu àddina bépp a teewee yàlla ne mu ngi ci wax loo dul def kappuran maqtan inda llaahi an taqulu maa laa taf'aluun jaru ko ma ni tàggaate bi bari na trop te léegi ci ëpp mooy bëgg ci loxo gaa yi xaste yi bari na trop te dara war la ko lu ñàkk mosu ci loxoy gaa yi ku mos ko ku mosul wax te ñaari miin yii bari na ku tardé ñoo la tardé laaj ma barak ban wax ngir bëgg a mos ak wax ngir bëgg a mucc bari na ku tardé moo la tardé boo gisee sama borom na yonente bi wa ma ataakum rasul fa xutuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu wattaqullaaha lu tax loolu am lu tax yàlla taggal yonente bi garab bu tolloo jox ko plein poids ne ko loo wax maa ko wax loo def maa ko wax maa ko def lu tax loolu am du xamul wala loolu mooy maa yantiqu anil hawaa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa koo xam ne du wax ngir bakkenam wax ngir bakken mooy wax ngir bëgg a mos
wax ngir bakken mooy wax ngir bëgg a mujj te yooyu ñaar yonent bi yàlla musal na ko ci moo tax yàlla ne comme du wax ngir bakken Moustapha du wax ngir bëgg a mos mbaa bëgg a mucc kon lu mu wax maa ko wax wa ma yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa sëriñ bi dama yàkkamti ma tënk foofu aay bu njëkk te dem ba ca topp xajal ko yoon xajal ko mu jàll waay. xajal leen ko kuy ñëw boppal nii tamit tam toog di wax Adja Aminta Mana Mbooy bii rek taxaw naa bu dëkkëram bii sëriñ bi nu nga fanaan maa nga fanaan xumb te sa benn taalibe baay mu ñu wax Maodo Sall gëm sa baay loolu muy léppam moom gàmm gu rëy bu mu daan def noonu am ñaari programme bi benn bi nekk raw ëpp na ko sax moo war a dem benn bu xumb waaye xam nga seen Babacar sama ju baax ji rek mu ne ma fa gën a sori yaa fay dem fa gën a sori te mu ma ne bàyyi ma raw góor gi màgget temps mu ne ma ne kër yi ci magi kër gi la bokk ci jabaru si daal ji la bokk kon bàyyi Abdou Aziz fii ci raw te yow nga yéeg dem xumb maa nga jóge xumb te tant ba 4h30 la matin laa génn Abdou Aziz maa ngi kat bi bu julli fa waaw ah Sakho yow mënoo fexe bu doublé ko. ma continué ko def lu ma continué si ay ak si rek nga ciy karab bi ngeen xamul ko doon te léegi fa tabarakallah waaye loolu lépp yàlla ak sa barke maam ak barke ñaanu mag ñi yal na yàlla saxal la tële ko ma dem ci bi ci des xam nga ban la wala lasina amanu a'addukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alim waaye jar na ko seen bi lay si jàll ako yàlla ne du ngeen ñëw ma digal leen du ngeen ñëw ma digal leen yéen samay xarit yéen samay partenaire du ngeen ñëw ma digal leen lan façon commerce boo xam ne waxuma capital ba mais bénéfice ba ne tuñ ko menacé bi la daf lay musal ci nu may bàmmee du may mën fii ci may la jaru ko sëñ bi loolal la toog na bi lay war a soli gëm leen yàlla dañu yàlla wutal lu gën li ngeen jox moom daal da ngeen baax rek waaye lu ngeen war a def soxna si def la xanaa tiyaaba da dul doy te kenn ku ne bëgg sa poosu bopp waaye waaye yow wax nga dëgg de sëriñ bi sama soxna sànni tey nag balaa nga buggee jeex sëriñ bi nga def dara xanaa waaw moo tax sax gisoo di day gàmboo tey jii dama bëgg di xawaale waru nga ci gàmm mara bu ñu def ay wala si naa amano al adalukum al adalukum jërëjëf dana yàlla wutal lu gën di ngeen def al adalukum du ngeen ñëw ma digal leen yàllaay wax bi yàlla nag lu mu ne ma digal leen ku ko topp fekk ci jari du ngeen ñëw ma digal leen man njàccaar yi dara umpul ma xam tey xam ëllëg fekke démb barke démb fere bàyyi ma ne du ngeen ñëw ma digal leen lan tijaaratan aw fa suñu commerce boo xam ne capital ba rek tur ji ku mi na seen ay lan la nga tourné bi lay war a suuli tourné bi lay war a suuli gëm leen yàlla te xam ne mooy yàlla te wax na ko sànq gëm leen yàlla te xam ne yàlla yàlla ki la may ak ki la bëgg mu ngi la may bi nga mënee nangu may ki la bëgg mu ngi la bëgg bi nga matee bëgg yàlla la bëgg ba nga mën a ko la bëgg bala kenn bëggul yàlla rek la bëgg boo la bëgg nag bëgg la ba di la àddina di la bëgg ba nga dund di la bëgg ba yéene fi dugal la bàmmeel nar laa xaar ëllëg koo koy wax bu ne a'addukum ala tijaaratin tunjiikum min azaabin aliim lan la toog ne lay war a sóoli ci ngeen yee mu ne déet wa jaahidu bi amwaalikum anfusakum xam nga sëriñ bi foofu la ñu xam ne bakken ala la gën a for bakken Abdou Aziz waaw alxuraan buy répété yàlla buy tegle ya gën a importance lay jiital Ablaye Kane Ablaye Kane Ablaye moo dëkk ca boppam gi nag géero séréer la kii santo Njaay ñu ngi santo yu waaw kii maa ko jur xam naa ko baax Ablaye toogal fi te mu fi ñëw marabu
ci la ñu xamee ne alal la gën a foor bakkan Abdou si alal la gën a foor bakkan fuuf jëru mu abbu alal la gën a foor bakkan mais moo lu tax yëgoo ne nit dina jël yëfi jàmbur te sànkoo ko te mu xam fa mu ko dégg ñu jàpp ko mu ne du man gisuma ko du man ñu yëngal mu ne du man ñu dóor mu ne du man ñu dóor ba muy nag ci naan rey leen waaye gisuma ko fekk moo ko denc xam na fa mu ne ci nga xam ne alal la gën a foor bakkan gisoo fi mu nekk nii si ki ma yor micro bii di firi bu benn waa jógoon fële rek ñëw attaqué ma bëgg a xeex ak man léegi tàbb jëpp a xeex la doonte xamuñ sax lu ñu def dañuy xeex waaye gis nga boo amoon ko ne tel fii ne daf si saako waaw kay da nga defoon du ma lay gis yaa ma amee sama 1 million di ma nëbbatu fii doo fi jóge te fayoo ma xam nga lu gars yi wax ah non naka fay nag na fay na tey daal wala am di jaw kenn du ma xeexee ci ngay xamee ne alal la gën a foor bakket moo tax yàlla jiital alal teg ca bakket jaayidoo bi am waalikum la wax wa anfusikum door a ñëw jaayidoo bi am waalikum wa anfusikum kan la soxna liisul mbooj ana maam Safiyatu ana maam Safiyatu mu nga fay baax rek son yi ñii ñooy sama Safiyatu yaa ngoog sama soxla yaa ngoog yal na leen yàlla baaxal te ngeen dund te gudd fan daal leen jàmm ak wërsëg mara bu ma def de jaay doon waaleykum Abdou Aziz yàlla ne capital bi ma leen di digal nga xam ne commerce la ku ko def sa capital mooy mucc ci bugaloon bàmmeel rek ba penc mooy doon na ne bilaay wala soo bu leen ceeb nag wa jaay doo bi am waaleykum wa anfusikum dépensé leen li ma leen jox ci wërsëg ci dundal kàddu yàlla ba mu taxaw def leen ko ci moyen def leen ko ci physique ku am moyen na jiital moyen ku amul moyen na joxe jëmm Abdou lu mujj sëñ bi la lu mujj yàfri la suroo bokkum koy joxeekum tëjjir yi lan xaruma sakkinin fi jannatin salika uxra boo koy capital bi ne nasimila faxal baax nasimila faxal yàlla ne capital ba bénéfice ba mooy musal leen ci bàmmeel ak du may capital bi mooy jaroo ban ma gis la nga gis sëriñ bi ma ne ndax jaru ko xam nga ba ca mujj yaa ngi la si na amoon kono ansaara lillahi kama xale si man la xawaariyiina man ansaara lillahi xala xawari na nasarallahi fa amanat bi bani israil fa kafara fa ayyadal islam la rabbi fa atum saidin foofu la saa min baadi taayin ولا من ثم ستة وقلنا كم في الآخر كبيرا يعني من بعين وأهلا من ثم ستة وقلنا كم في الآخر ثم إلى مياه I'm
عبد العزيز